salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar di leen bëggee mbaa yéen ngi si jàmm. waaw man la Mame Thierno Couture Guédiawaye, di préparer cant le 7 août bi si Kër Mbay Fall. di ko préparer bu baax ànd seeg ma bàcc ma sàmba. di leen wax ni nag sañse yu baax yi mi ngi fi. ñi ngi fekk ay fil à fil ay super 100 anglaise yu rafet yoo xam ni vraiment na rafet lool ci tabaski bi ak ci màggal gi. di leen xaar ngeen ñëw bu baax a baax a baax a baax. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ngeen préparé bu baax a baax cant gi le 7 août à Kër Mbay Fall la. ñi ngi nekk Guédiawaye en face école notaire. sunu numéro ku nu bëgg a jot mën nga nu woo ci 77 705 49 71. mën nga nu woo tamit aussi ci beneen numéro muy 75 630 22 22. ñu koy préparé bu baax ak waa MT Couture 221.